wa kawnu rabbina ak nekk sunu borom taala di aji kawe qaadiran di aji am kàttan xayra muridin di ngeen dina mel laa yazaalu du dañ shaakiran di aji sant sunu borom nag ginnaaw bi nga waxee ne xudra ak iraada dañuy ñaari melo yoo xamante ne dañoo war ci moom na nga xam ne melo la yoo xamante ne yàlla da ko melowoo kon yàlla qaadir la ku am kàttan la wala nga dégg ci alquran borom bi di wax naan wallahu ala kulli shay'in qadir wala wa huwa ala kulli shay'in qadir yàlla ku am kàttan la waaye tamit xayra muridin ngeen ji aji nammel yàlla ku am nammel la nammel mooy iraada ku am coobare la daal ci li muy def du caagi ne dañ koy force wala boog dara daal da koy rëcc am ci nguuram gi te neexu ko déedéet su ko defee kon dañuy wax ne ñaari melo yi ci la suñ borom sottalee lépp loo gis xudra ak iraada kattan ak coobare ci la yàlla sàkke mbindeef yëpp da ku ne xam ne ne kàttan ci lay nit ki mën a jaare amal lu mu bëgg a amal waaye koo xamante ne dafa lot wala koo xamante ne amul coobare mën naa tëli ci bare waaw kàttan moom bi ko nit ki amewut la mu bëgg a def mën na caa tële waaye tamit ba amul coobare nit ki noonu ba tey lu bare mën na ko bañ a def kon yàlla qaadir la waaye murid la ku am kàttan la waaye ku am coobare la ci la muy def du ko ñuy forcer mukk naan ko defal lii wala defal laa wa aaliman te aji xam ginnaaw bi nga waxee ne ilm dafa war ci yàlla na nga xam ne melo la boo xamante ne yàlla da koo melowoo mooy aalim ndax ko xamut donte am na kàttan am na coobare lu bare mën na caa tële kon yàlla aalim la ku xam la xayyan kuy dund la ginnaaw ba nga waxee ne xayaat bu for ci yàlla waaye ya nga xam ne sifa la boo xamante ne yàlla da ko melowoo yàlla kon kuy dund la waaye dund goo xamante ne dafay sax ba faw ndax ku dee munta amal dara lépp lu ne rek dañ ko koy defal moo waral nit ki bu faatoo dañ koy sàng ko jullee ko jébbal ko boromam pourtant da ko télé moo tax ñu di ko defal waaw loolu lépp yomb na ci yàlla kon yàlla du koy dee moo tax melaw xayaat ginnaaw bi nga waxee ne dafa war ci yàlla na nga xamante ne yàlla da ko melawoo kon yàlla xayyut koy dund la samia yàlla tamit ku amee ak dégg la ndax ñàkk amuk dégg loolu ayib la ci nit ak it bu koy gàkkal la ci lu bare bari ndax bu fekkente ne say nopp neexut léeg-léeg sax ñu nga dëkkal mën nañu am problème buñ bëggee wax ak yow faaw ñu ñëw ba sës la kon loolu moom jomb na ci yàlla kon samia la kuy dégg la waaw wallahu samiun basir yaa ngi koy dégg alxuraan di ko wax waxabaa mayena wa kaw nu ak nekkam xayra basirin ni ngeen ci aji gis yàlla kuy gis la ndax ñàkka amuk basir mooy aj gis loolu yi ayib la ba tey kon yàlla na nga xam ne meloo basir dafa sax ci jëmmam ja kon yàlla kuy gis la mu jëbaa war na waaw na nga xam ne déggu yàlla ak gisu yàlla nag wutee na ak ñun sunu gis ak sunu dégg moom mel na ne sunu dégg moom soriwut waaye tamit sunu gis tamit soriwut waaw bu defee nag yàlla ak déggam ak ku gisam moom wutee na ak sunu gos wa mutakallim tey aji wax yàlla mutakallim la kuy wax la waaw ndax kon nga xam ne ne am jafe-jafe wax loolu ayib la kon loolu yàlla mutakallim la
alquran mooy waxam. kon yàlla melow mutakallim dafa nekk ci moom, maanaam yàlla kuy wax la. xadaaka yàlla na gindi la allahu yàlla biim ni laa ilaha illa allah ci barkeb laa ilaha illa allah. kon lii ñu tudd ñaar fukki melokaan la yoo xam ne yépp dafa war ci yàlla, waaye ñaar fukki melokaan yi nag suñuy safaan dafay jomb ci yàlla. xam naa dañuy continuer darsu bi rek bu bunt bi jeexee ñu tënkal leen ko ci waxin woo xamante ne yomb a dégg lay doon, xëy na mooy gën a jàppandi. soo ko defee ñu teewlu fiiri beeg maanaa bi rek incha allah ñu pare tënkal leen ko ci benn ndigal boo xamante ne bu gàtt lay doon. wa annahu naka luy mbir tastaxilu dana jomaale ci yàlla addaadu si sifaati safaanu yi lay melokaan safaanu yi lay melokaan faltu xëydoo na ngeen ko jombale. nee na yàlla nag mbooleem ñaar fukki melokaan yi nga tudd ne dafa war ci moom na nga xam ne seeni safaan dafa jomb ci yàlla. lu jomb mooy loo xamante ne munta nekk, munta am waaw munta am. kon lu jomb mooy loo xamante ne xel munta nangu ak amam. ñu ngi tey buñ la waxee ne la benn ma ëpp ñaar loolu xel nangu ko, kon loolu mustaxil la, lu munta nekk la. kon mboolem safaan yii ñuy waaj a tudd yépp bu mu ci man di doon dafa jomb ci yàlla. kon nanga ko sorile ndax ayib la. ay li ma ci na ma adamun ñàkk mi ngi jàkkaarloog wujud. danga wax ne yàlla wujud ku am la, ko ñu ne yàlla dafa ñàkk amul, loolu jomm na. karaaxatun sibeel, waaw yàlla def dara ba noppi loola am ci anam goo xamante ne bëgg ko woon noonu, waaw wala ñu forcé ko mu def nangam, loolu jomm na. waaw ndax danga waxoon ne man maa ngi juum sax maa xodoo si lañ war a wax. waaw kon adamul ñàkk maa xodoo si ànd ak sosu. danga waxoon ne yàlla wax wa xadimun maa lahu bidaaya, maanaam yàlla daal moo fi jiitu goo xam ne amul fu mu tale, amul fu mu tàmbalee. kon ngeen yàlla dafa sosu, loolu jomm na. maanaam daal ak am fu mu dale, am fu mu tàmbalee, loolu jomm na. wa fanaa ak jeex, kon xudus moo tolloog wax wa xadimu, waaw moo tolloog boobu. kon sosu dafay jomb ci yàlla. wa fanaa ak jeex, danga waxoon ne yàlla ku fi des la des goo xamante ne amul fu mu yem. kon na nga xam ne yàlla kat day jeex, ak amam daal day jeex comme ni koy nit di defee, am day amam yàgg mu ñàkk, loolu jomb na ci yàlla. kon fanaa mooy tolloog wazu baxa in ma lahu nihaaya. kon fanaa moom jomb na ci yàlla. tamasulun yamoo, danga waxoon ne yàlla wazu xilaafin lil bariyati maa ko wuuteel ak mbindi fi. kon ngeen yàlla dafa yem ak mbindi fi, loolu mooy tamasul, loolu jomb na. martixaar yi ànd ak aajowoo iftinaa xelul. danga waxoon ne yàlla wazu xinan bi nafsihi ko doylu la ci boppam. kon nag ngeen yàlla dafa aajowoo jëm ci kenn mbaa leen, loolu jomb na. taaddudun limu, danga waxoon ne yàlla wa waaxidun maa in lahu min saani, kenn la, amul kenn ku koy ñaareel bi zaati wal wasfi wa bil fi'li, amul kenn ku koy ñaareel ci ñett yi. waaw xam nga ngeen yàlla yi moom dafa limu, ñaar yàlla am wala ñetti yàlla. waaw wala am na ku mbokkale jëmm wala melo wala jëf, loolu jomb na. waaw loolu jomb na, mënta nekk. wala da ngay gëm ne benn yàlla rek am. kon loolu moo toll taxadudu moo tolloo nga waaxidun ki. xajizun ak lot, danga waxoon ne yàlla xaadir la. ginnaaw bi nga waxee ne meloo xudra dafa war ci moom, yàlla moom xaadir la. kon ngeen yàlla nag dafa tële, loolu jomb na. karahatun force, nga waxoon ne yàlla murid la, maanaam daal ko am coobare la ci li muy def la. kon nag ngeen yàlla
ku ni forcé la ba tey loolu jomb na. sama mun tax da ngaa waxoon ne yàlla sami'a kuy dégg la nga ne yàlla nag dafa tax loolu jomb na. jahlun réer da ngaa waxoon ne yàlla aalim la kon nag yàlla doon ko am meloo réer loolu jomb na. waaw mawtun ak dee da ngaa waxoon ne yàlla xayun kuy dund la kon dee jomb na ci yàlla. waaman ak gumba da waxoon ne yàlla basiir kuy gis la kon gumba mel la boo xamante ne jomb na ci yàlla. maa bakam ànd ak luu da waxoon ne yàlla mutakallim la kon lu jomb na ci yàlla. wa kaw nu ak nekk ma aajisan daaju lot xam nga ne melokaan yi ñu tudd bu nekkee ci jëmm kon tur wi nii lay demee aajis kon aajis moom mooy aajis rek aji lott ci. aw asama wala aji tax mooy samam gi. aw kaarixan wala aji sibel mooy karaaxa gi. aw jaaxileen wala aji réer mooy jaxlun gi. aw ahma wala aji gumba mooy aman gi. aw maytan wala aji dee mooy mawtun gi. subhaana tudd na ak sellam. aw ab kama wala muy aju lu mooy bakkam gi. waaye daal na nga jàpp ne si yii yëpp daal mustaxilaatin way jomb la xalaa rabbi sama ci borom asama yii yëpp daal dafa jomb ci yàlla melokaan yoo xamante ne na nga ko sorale sunu borom subhanahu wa taala. kon mel na ne ñaar fukki melokaan yaa ngi noonu yéen njëkkoon a tudd ñaar fukki yooyu moo war ci yàlla waaye ñaar fukki yi mujj yi nag la ko dale ci adamun ba aw ab kama gii yëpp rek na nga ko sorale suñu borom subhanahu wa taala xam ne ay melokaan la yoo xamante ni yàlla du ko meloo mukk ba faw